Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. kon ba léegi rek ñu ngi ci biir kër gi fii ñu taxaw nag mooy waañ wi waañu xalif général des Baye Fall fii la ñuy toggee ndogo yi fii la xéwal gi di jógee di jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu toog ak sëñ maam Cheikh Ndiagne moom Cheikh Serif Assane jiite waañ wi waaye xam ngeen ne liggéey bu ci nekk dafa am ñu ko jiite di jëwriñ ya loolu lañ fas yéene nag tey laaj ko mel na ne liggéey bi dafa am taxawaay bu am solo boo xamante ni njaboot gi am nañ ko ci sëñ maam Cheikh xam naa sëñ maam Cheikh Zikroullah moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu sëñ maam Cheikh Ndiagne ndax mel na ne ñoo bokk liggéey bi te boobu ba léegi ñi ngi di saytu liggéey bi ba mu toll fii tey sëñ bi lan nga nu mën a leeral tuuti ci liggéeyu waañ bi nan lay doxee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi ziar bokki taalibe yëpp di jiital ci ziar bi sëriñ Mountakha mu sëñ Bassirou di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Khady Fall mu Cheikh Serif Assane moom mi nga xam ne suñu borom dogal na moo fi toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di sant bu baax tey jiital ak cant rek di ko jëmee ci jëwriñ yi nga xam ne suñu borom dogal na ñoom ñi nga xam ñoo dox suñu diggante ak Serigne bi tey jëlee ndigal ci Serigne bi dina ko indil di leen sant bu baax te di leen ñaanal loolu yàlla na yàgg ci doole maam Cheikh Ibra fii ñu toog nag ci jataay bii buñ jëlee siyaar yooyu yëpp dañ ci jiital sëñ maam Ngunda Fall mii mu Cheikh Serif Assane Fall ak sëñ maam Cheikh Fall Njañ mu Cheikh Serif Assane Fall ñooñu nag boo leen gisee da ngay xam bu baax a baax ni liggéey bi fi mu tàmbalee ci njëkk mooy xeeñtu baatum digal ñun ñi fi daje ñëpp di njabootuk sëriñ bi góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne am na lu la féete loo xam ne ku la ca fekk dana xam ne mënoo cee ñàkk loolu nag moo yaatal lii lépp te it
li ko tedd ka doon wax rek loolu moo tax ñun ñi ñu jote ci du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ndax liggéey boo mën a gis mu tàmbali am na ku ko tàmbali am na ku ko yoroon ñaar da ngay jóge fenn ñëw fekk ko fi wa ilaa nga judd fekk ko fi boo amee pas-pasu nag bokk ca yow yaay mel-melakaan ku ci bëgg a bokk donte lu jiitu loolu Cheikh Ibra Fall meññ la doy na sëkk ab soññee ndax it dafa am kilifa gu tedd gu waxoon ni sëñ Touba defalun ko loo xam ni rëy na ba tax mu boole ñu ci boppam kon ci ndimbalam rek lañu boole loolu nag moo nu dal suñu diggante maam Cheikh Ibra liggéey bii nag di liggéey weeru koor wi kenn ku ne xam na fa mu tàmbalee ba fii mu toll nii mboolem kilifa yi nga xam ni suñ borom dogal na mu jaar ci seeni loxo taxawu seen liggéeyu maam bi di seen alal rek ndax sëñ Amdi Khady Fall mooy faral di wax nit day fonk alalam te jàpp na ni alal ji lu mu rëy rëy baatum digal la te buñ ko jëfee mu indi lu njariñ lu bari loo xam ni sax mën naa fees ci ñun balaw feneen kon nag loolu moo waral sëriñ bi jël nu jiitaluñ ci liggéey bi ñu ànd ak sëñ maam Cheikh Njañ mii boo xoolee sëñ maam Gunda Fall mii wàllu gétt gee nga xam ne suñu borom dogal na ñu fay yeew nag yi moom mi mooy taxawee loolu kenn ku nekk am na lu la féete loolu nag day wan ni kon sëriñ bi moom liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall ca Cheikh Ibrahima Fall ba tey jii kuy wut organisation boo xam ne dafa leer boo ñëwee ci kër Cheikh Ibrahima Fall gis ko loolu nag cër yooyu nag moo waral ñun ñu féete fii ci waañu nag liggéey bi li ci jiitu mooy fexe ba li nu sëriñ bi def loo te kenn rek tax mu di ko def muy ab kilifaam di sëriñam dañuy wax ne nag loo xam ne bu jógee ci yow te sëñ Touba la jëm yow ngeen ko dénk da ngaa war a xam li la dénk warootoo tal dara lu dul loolu warootoo bëgg dara lu dul loolu nelawi sax waroo koo def ndax li tax mooy lu ñëpp bokk la ñu ne yow yaa koy taxaw ndax ndogu yi ni mu toll buñ jëlee liggéey boobu teg ko suñ loxo ñun ñii te tey jii buñ doon wax ay ndaw dunnu teggi waaye nag dafa am lu bari loo xam ni ndaw ak magaseem jom rek a koy maye akuk bëgg loolu nag moo sabab sëñ bi jël liggéey boobu teg ko suñ loxo ban démb ba tey jiit ba weeru feeñee ba tey ci nun fexe rek ndigalu sëriñ bi mel na mu ko bëggee rek ci la nekk muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn ku ci mën a doon boo demee sax ba lii ngay def nii miinoo ko di nga am oyofu ñëw laajte nan lañ koy defee suñ la ko tegtalee da nga ko defee na ko sëriñ bi bëggee njëriñ lu ñun ñëpp ñu bokk ko lii daal la liggéey bi dox jërëjëf Fall. sëñ bi communication bi am sa diggante ñu jiitee liggéey bi. ginnaaw bu ñu la wetalee ba pare. waaw mel na ne xeetu toggin am na nu ñu koy toggee. waaw am na it kenn ku ci nekk. xel la yamloo ci togg bi. waaw ak lan la ci yokkuloo ak lan la ci wàññi. waaw communication bi sëriñ bi kenn ku ne xam na ni mu ko bëggee ndax bu doon loo xam ne tey la mën naa jaaxal ñu bari waaye ku ko miiniwul ci teew di nga ko miin ci dégg mbaa nga miin ko ci gis gi nag ñaar da ngay fekke wa ilaa tey jii nga gis ci télé yi wala internet bi boo ci duggee di nga gis bu baax a baax ni xam ne lii mooy ndogu sëriñ bi dara jiituwu ci nag li nga xam ne mooy ñamu Touba suñ ko waxee nag kenn ku ne xam na lan mooy ñamu Touba loolu kan ma nga tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey jii loolu nag moo sabab kenn ku nekk buñ la ko joxee di bala ñoo laa wax na ngay def sax xam nga ndog yi ni ñu koy toggee kon loolu tegtal bu yomb lay doon nii daal la liggéey bi doxee. waaw ci soxna yi ci beneen wàll. waaw ñoom it mel na ne am nañ yoon boo xamante ni ñoom it. dañ leen di jiital. mooy bu ñu waree def xorom sax. dañ leen koy leeral. duñ mën a doon moo xam li ñu war a def. dañ leen koy jàppandal. dañ mën caa
xam nga nit boo koy liggéeyloo mbaa nga dénk ko dara da ngay rafet njort ci moom ndax ndam lu mu ci mën a am yow moo ko digal am nga ci lu ko boo demee ba gis ci mu jaar ci yoon woo xam ne bokkut ak la nga ko waxoon la nga ko mën a laabiree mooy nga ñëw leeral ko la ko ciy dimbali ndax kenn ku nekk ci ñun xëyoo xëy man la ko dan la ko jàngal loolu la jàngal nag ba nga mokkal ko boo demee ba di ko jàngale laabir gën amoon ba jàngale ko ca ngay nekkaat ndax tey jii koo xam ne tey jii sax lañ ko jox ndam bala ñoo tàqoo ak moom buñ xasee ba xam ne ndab bi da koy jël tey dinañ ci waxtaan ak moom ba mu mel ni moom da koo dëkk di ko topp ndax sàkkuwun ci da leen nag lu dul ngërëmu sëriñ bi rek ndax sëriñ bi danoo booleeg ñoom ñu doon ñoo xam ne ñu neex a waxal la naqariw noo waxal de ñu neex a waxal la ndax ku am lu dul lenn da nga koy fonk li fi bàyyi sëñ maam Cheikh Fall mii bàyyi fi sëñ maam Ngunda bàyyi fi keneen ak keneen muy baatum digal moo fi bàyyi keneen ku jógee Dakar ñëw fii mbaa mu jógee bitim réew ñëw fii dabu ngërëmu sëriñ bi rek moo la fi indi te dañuy wax ni kat defal ma la gën kenn mënu koo wax loolu la sëriñ bi wax waaye koo ko defal mu xam ko te sëriñ bi moom dafa noppi ci lépp ndax koo xam ni dafa am sama kilifa gu tedd gu wax ni dafa am lu ko sëriñ bi waxoon dafa ñëw di sàkku ci moom ngir mu ñaanal ko ngir mu mën a jekku ndigalam mu ne ko day man de du ma ne kenn kaay ma yan la waaye ku téeñu taxaw sama kanam bëgg ma yanu ma yan la bëgg a yanu nag moo tax ñu téeñu taxaw ci kanam ngir bëgg mu yan mel na ne liggéey bi mi ngi dox fi mu ne. am na suñu tool. waaw léegi sax ñu rusee ko yooyu. fi mu toll nii fan la sëñ Maam Cheikh bàyyee liggéey fi mu ne ñëw. léegi bi ma duggee ci waañ wi am na ci ñoo xam ne noppi nan bay déglu ndigal bu doon nag ku jóg jaar ci aw yoon yegg boo geesoo mën ngaa bañ a gis kenn waaye nag boo jógee jaar ci aw yoon da ngay bëgg boo jógee yóbbaale mbooloo moo waral diggante boobu di am ak déglu baatum ndigal bi saa yu sëñ bi joxe ndigal ñu yekk waaye liggéey bi moom sori na bu baax moom fi mu ne te loolu pas-pas rek a ko fi indi. li sëñ bi wax ci xeetu toggin bi sëñ Maam Cheikh mën nañu ciy dikkaatal moo xam soble si ñaata kilo la war a doon ndawal bi yooyu yëpp sëñ Maam Cheikh mën nañu ko fàttaliwaat. waaw léegi soble si de ñoom am na ñu ma dégg sax ñuy wax fukki kilo mais kenn ku nekk bool buñ lay jox bu ne am na lum yellool lam yellool nag la ci lay tëw feex ji rek tey tënk ga mooy ñamu Tuubaa moom dafa jeexal lépp ndax am na noo xam ne boo ne ko waxee mel na ni mën naa indi ci dégg-dégg ci ki xamul dégg waaye ñamu Tuubaa moom ak ndogi sëriñ bi ku ko miin xam ni ñu koy togge ndax dama laa wax léegi ni la ku ko miinul ci teew di nga ko miin ci dégg mbaa nga dox ba dajeeg moom ci télé bu boobaa ñaar yi mën ngaa bañ a xam sax kan mooy sëriñ bi ndax am na ñoo xam ne ñi ngi jëfal sëriñ bi jëf joo xam ne sax mosuñoo gis sëriñ bi waaye nag nekk gi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall te muy lu wér kéng moo war kenn ku nekk bëgg mu yóbbaaleel sa jëf ndax gaal gu tijji la ku ñëw rek mu defal la ci kon dañuy fexe ba lim ni ci saa yu su ñuy ñëw ci moom ñu gàddu loo xam ne bu ñëwee ñu fexe mu dugal ñu ko ci gaal loolu rek la. ñu nga ànd liggéey bi mel na dañoo sawar lool. waaw xam naa ne sax li mu leen soññ mën naa bañ a bëri. waaw ndax dañoo sawar a ànd ak yéen liggéey. waaw sëriñ bi day wax ni ñaar buñ bokkee na mu yàlla di ko liggéeyal suñu déggoo am na ko bàyyi ay waxam loolu la de ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax waaw. man de sëñ bi xam naa ne. waaw dama am fan nga def. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko gindee. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.